ba tey Seydina Usmaan haza zahadata am na ak texe gu ko yonent bi seedeel alayhi salaatu wassalaam ne jëmm ji nitu àjjana la te faatoogul wanoo rëy ni am na yaari leer dinañ wax ca kanam yaari leeram yooyu nan lañu demee suma loo topp ñeel na Seydina Usmaan xusoo saatun ay jagle yu mag wa asraaru ak i mboot mina rasooli yooyu ña nga tukkee ca yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na benn bis baata mu fanaan nabiyu yonent bi yàlla ba yaroo mu loxoo mang koy sàkkul ñaan fa sunu boroom ngir ngërëm lum ko gërëm di ko sàkkul ngërëmal yàlla di ñaanal Seydina Usmaan moom yonent bi di julli di ko ñaanal ila fajrin ba fajar xar moom yonent bi ñaan yooya daf koy ñaanal di ko ñaanal ba Seydina Jibril wàcc ne ko loo ñaanati yàlla nangu na ko yonent bi di ñaanal Seydina Usmaan di jooy ba rankoñ ya taa fa mu tegab jëm ñaanu sujjóot bu yàgg ba na muy jànge la muy jàng tax ndox may xaf-xafi ba nday ay sa yeew gis Rasulullah di jooy mu ne ko mbaadu àddina yi bëgg a tukki Rasulullah ne ko Seydina Usmaan lay ñaanal far Jibril ne ma loo ko ñaanal mu nangu ba di ma xamal ne sunu boroom nee na 7,000 yi nit ci aw xeetam dinañu dugg àjjana ngir jëfi Seydina Usmaan kon ngërëm lam ko doon ñaanal yàlla may na ko ko foofee moom Rasulullah moo tax ma ngay ñaan loo ñeel Usmaan ridan ngërëmal yàlla ridan ngërëm yu mag mi ne lay tukkee ca yàlla saa taf diilu Seydina Usmaan daal boroomi ngëneel la Seydina Usmaan daal ku baaru ku màgg la haasa laq na muy am na ibnatayhi ñaari doomi Rasulullah yi denc na leen Zeynab lañ ko jëkk a may mu génn àddina Rasulullah yi tofal ca Kulzoom muy ñaari doomam moom Rasulullah yi Seydina Usmaan denc na leen ngir bëgg gu mu bëgg Rasulullah yi sàkku ngërëmam ba mu gërëm ko ba Rasulullah yi jox ko considération boobu may ko doomam mu génn àddina mu mayat ko doomam warit baanan am na ay ngërëm yu mag moom Seydina Usmaan wa maxfiratan ak njéggal is ngir xat utta daane sippi alalam an fakar Rasulillahi di ko jox alal ju bari di ko ko wàcceel foofee ishaarun am na ca loo xam ne siiw na ba ñëpp yëg ko wa israaru am na ca loo xam ne sekkara la kenn yëgu ko waaye ku daan teral Rasulillahi la woon ca la ko yàlla baaxe wa fihi bokk na ci ngëneelu Seydina Usmaan xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ne Usmaanu Seydina Usmaan mii yasfahu dina ràmm keroog yowmal xiyaam fii 70,000 ci lu tolloog 2,200 doom aadama Seydina Usmaan dina leen ràmm ñu dugg àjjana te wa kullun kenn ku nekk ca ñooñee aqahu yeyoo woon na ak dugam annaaru sawara waaye baax ya ca Seydina Usmaan tax na sunu boroom may ko ndigal mu ràmmu ca 2,200 nit wax wa moom Seydina Usmaan allazi mooy ka nga xam ne tastahi dafa rus daa kersow minu ci Seydina Usmaan
malaika ya sax dañoo rus Seydina Usmaan wal Mustafa ak Rasulullah ku ñu tànn ka dafa rus dafay kersewu fa kanamu Seydina Usmaan ndeysaan fa lahu ñeel na Seydina Usmaan qadrun ay daraja yu mag bal la waxal sax ne aqdaru ay daraja yu mag Seydina Usmaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax mu doon ko ñaanal ba mu am ngërëmal rammu juróom-ñaar fukki junniy nit am na benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw julli juma taxaw ci minbar bi ne dama am soxla su mag di leen ko yëgal ngeen boolaate li ngeen am ngeen dajale ko muy biirul umma muy teen bii nga xam ne fi mu nekk ni doyatul waa Madina te dama bëgg ñu yàkkali ko ba mu am ndox mu doy ñëpp di ko jariñoo soxla suma ñor la dama bëggoon ngeen jàpp ci. Seydina Usmaan moo tallal loxoom ne yaa Rasulullaah man na ñëpp bàyyi ma jëf ko. Mustafa jox ko ca ndigal mu defaraat ko ba teen ba am ndox mu doy ba ñëpp di ca jariñu. benn bis ñu julliwaat ci jàkka ji mbooloo mi bari lool ba mujj nit ña ëpp jàkka ja ñu bari ci biti la ñuy toog. benn bis Mustafa taxaw ca minbar ba bakk yàlla kañ yàlla julli ci boppam muy rasulillahi dal ne soxla di gaaraat na dama bëgg jàkka ji ñu defar ko yaatal ko yéen ñëpp ngeen jàpp ci ba mel na ma ko bëgg. Seydina Usmaan yëkkati loxoom ne yaa Rasulullaah na ñëpp bàyyi man dinaa ko def. dal di jënd kër ya ko wër yëpp ñu toj ko mu tabaxaat ko muy jàkka ju rafet ju sell jooju ngay gis ca Madina muy jàkkay Rasulullaah foofee sax lañu denc sang bi moom yonent bi foofee lañ ko denc ak Ababakar ak Omar. Seydina Usmaan moo ko jëndoon ndeysaan. àddinay dox ba yàgg ñu demaat beneen jamono yonent bi amaat soxla su mag ndax jaysul usra doon xare bu war a jël 4 weer te buñ ko deful lislaam fay ndax yéefar ya songe nañu wet gune lislaam te faw ñu jàkkaarloo ba am mbaa ñu fay lislaam. Mustafa taxaw ca minbar ba bakk yàlla kañ yàlla julli ci rasulillahi ne dama bëggoon ñun ñëpp ñu dajale li ñu am ndax xare bii mën a yemb nu am ci ay waruwaay am ci ay ngànnaay am ci dund bu doy ngir mën a jàkkaarloog yéefar yi. xare bi dina yàgg lool ndax dina jël lu mat 4 weer mbaa ñu fay lislaam. Seydina Usmaan te ngëneelam yu tedd ya jóg taxaw tàllal loxoom ne yaa Rasulullaah sa ndigal loolu man nañ ma bàyyi ma jëf lépp. Rasulullaah ne tekk di ko xool mu ne ko bu àjjuma ju dellusee li nga laaj lépp dinaa ko indi ndeysaan. ba àjjuma ja dellusee saako yemu indi ñu di ko sotti muy xaalis bu bari di ko jal la Rasulullaah soxla woon Seydina Usmaan indi na ko fukki yoon ak ñett ndeysaan. coocee nag la Rasulullaah di jële loxoom di jiir xaalis ba di ko ca dugal di yëkkati naan ko yaa Usmaan baña fa nekk ñëpp seen karaw bopp yi yëngutu ñu simboo seen rongoñ di jooy Rasulullaah di ko gërëm naan ko Rasulullaah moo la jaral lii yàlla ak ab yonenteem ñoo la jaral lii doon gërëm lu mag loo xam ne gërëm na ko Seydina Usmaan ndeysaan. coocee nag ca la demee këram di ko ñaanal ñaan yu mag yooyu ba Jibril wàcc ne ko 2 fukki junniy nit Seydina Usmaan dina leen ràmm këroog pencum yàlla ñoo xam ne dañoo naroon a dem sawara yàlla nu yàlla taas ci barkeem.